man dal lum leen meuna wax moy woté na ah su ngeen démé ngeen gess su keuyitu mer mo say que di ngeen gis fuma voté su ngeen démé rebeus ngeen xol balamu khalifa sall di ngeen gis ko tamit voté na fofu lañu yem ci wax ji dama né khalifa fan la voté khalifa grand yof la voté khalifa dama né suma balam mi ngi ni man dama voté wonté xam nga nak gisu len fenn sénégal ñun nekku ñu guerre man suma bureau de vote ñu tek fa dispositif de guerre man guerre mak armée man ñu may xéxal wax na len na ngeen ma wax fan la nak la ak kan la ak ci ban mbedd la waxuñu ma dem indi police dem indi gendarmerie pour l'acte pour dal di satch élection ñoy duma dama né ken duma duggal ci gal budul costé té xamna nu may xéxé té ku may xaar gauche doma fa sént